waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf mbokk ma dafay laaj nag nit ki nga xam ne dafay dafa faatu bàyyi fi alal ju xaraam ndax ay doom dañ koy doon. waaw masal bu am ay wax la waaye ci ngirum imam Malik day te mooy ngiru jumhur wala maa lépp boo xam ne loolu lañu wax mooy ak dee du tax a dagan alal ju xaraam. nit ki buy dund alal ji mu yor tam xaraam la ko ci lislaam sant bu faatoo ña ko war a doon loolu leen ci lislaam sant luñ ca xam borom nañ ko delloo luñ ca xul borom ñu sarxe ko. loolu mooy leen lislaam sant yonent bi nag waxoon na ne mani sabra ali di man waqaa fi subuhaat waqaa fi xaraam ku tàbbi ci lu lënt rek tàbbi nga ci lu xaraam mani taqa subuhaat faqad sabra ali diinihi wa irdi ku moytu lu lënt aar na ab deram setal ko aar nay diineem setal ko moo tax al mawt laa yuxallilul xaraam ak dee du taxa lew alal nit bu fekkee dafay dund yor alal ju lewut lañ ko ci sant mooy bu dee alal yoo xam ne xam na seeni borom te du ko jëloon ci ay nit mu delloo leen ko bu dee alal yoo xam ne xamul seen borom nag wala bu fàggoon ko ci anam ko xaraam mu fexe ba génne ko ci loxoom ci def ko ci almasalixul xamma lu may def ko ci ay hôpital wala def ko ci forage def ko ci lu jur yëpp di jëriñoo daal loolu ñu ko sant nag bu faatoo ña ko war a doon loolu leen sant ci alal ya luñ xam borom nañ ko delloo luñ xamul borom ñu génne ko seen loxo wala taala alam bis